asalaamaaleykum mbokk yi ngelaw lu sedd mi ngi jóge tugal waliyaan nag ñëw ci Afrique sowu jant rawatina ci Sénégal ci boori sow maanaam littoral bi jëm ba boori bëj gànnaar foofee dinañ fa nemmeeku ngelaw lu sedd ba tax na température yi dana fa wàcc bu baax rawatina guddi gi jàpp ba set bi loolu weesoo nag ci diggu bëccëg gi tàngaay bu tar lañ fay nemmeeku ngelaw liy jóge penku nag mooy gën a fës ci réew mi ci diggu bëccëg gi bu ñu xoolee ci suñu animation satellite dañuy gis que ni asamaan su ami niir la ci guddi gi jàpp ba set bi waaye niir yooyee nag dana wàññeeku bu baax asamaan su leer la ñuy am ci diggu bëccëg gi ba tax na sax ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba mbokk yi ñu ngi séntu asamaan soo xam dana ami niir ci gox yu bëri ci réew mi waaye li ci gën a fës nag mooy seddaay gi ma leen doon wax léegi-le te muy jógee boori réewum tugal wàcc nag ñëw ba ci sow dëkk bi ba tax na température yi dana dal ñaar fukki degré lay doon ba ñaar fukki degré ak ñaar ci diggante Ziguinchor jàpp boori Ndakaaru waaye tamit Thiès ba boori Ndar lu jëm nag ci boori biir dëkk bi foofee température yi gën a kawe ñaar fukki degré ak ñeent jëm ba ñaar fukki degré ak juróom mooy température yi gën a kawe la ñuy séntu ci guddik tey gi de ci diggante Fatick Diourbel jàpp Kaffrine waaye tamit Tambacounda jëm boori Bakel ëllëg mbokk yi asamaan si dana gën a leer jant bi moo fii gën a fës ngelawu penku bi nag mooy fës bu baax ci réew mi muy ngelawuk armatan boobule ba tax na température yi dana kawe ñeent fukki degré jàpp ñeent fukki degré ak ñaar moom la ñuy séntu ci daanaka diggu ci biir dëkk bi yëpp tàmbale ci diggu dëkk bi jàpp boori penku ak boori bëj saalum muy température yu kawe lool tàngaay gu tar goo xam ne dañ ko nemee ko ci biir dëkk bi bu nemee nag ba boori sow rawatina Ndakaaru foofee température yi dana dal bu baax ñaar fukki degré juróom ñett la ñuy séntu ca capitalu Sénégal ci ëllëg ci àjjuma ji fanweeri degré juróom ca Thiès fanweeri degré ñeent ci boori Ndar mbokk yi ci tënk rek ngelaw gu jugee boori tugal moo fi gën a fës nag ci daanaka guddi gi jàpp bërset bi ba tax na température yi dana wàcc bu baax ci littoral bi jàpp boori bëj gànnaar maanaam boori Ndar jàpp Podor ak boori Matam waaye diggu bëccëg gi tànkaay bi moo fi gën a fës température yi dana kawe lool dana toll ci ñeent fukki degré jëm ba ñeent fukki degré ñaar ci biir dëkk bi lii moo doon xibaar yi mbokk yi jox leen dig daje ëllëg ci leen xibaar météo jërë ngeen jëf